lu jafe parce que sëñ Tuubaa daa waxal boppam mag ñi dañoo toog ci njaareem am ku ñu wax sëñ Issa Diagne daa dikk ci daara ji mag ñi di waxtaan ni ñuy waxtaan naka jekk da leen na yitteel ñu toog tuuti ndaw ñëw daan ne ana Issa ñu maa ngi nii mu ne kaay wuyu mu di Issa lu fer yi doon wax mu ne dañ doon wax naan xutbu samaan ak xawsu samaan du ci ëpp doole. xutbu samaan ak xawsu samaan ku ci ëpp doole mu ne xanaa xamu ne xutbu samaan bu lay waxi sunu borom de bu jógee ci xadaratul qudsi bu dikkee ci xadaratul nubuwa dikkee ci yonent bi war a ñëw ci jamono yonent bi xam nga nekkatu fi. mu ne dara xutbu samaan rek moo am dara ji xam ko du wax ay junju la te du wax. nee na moo koy jël xawsu samaan bi soog koy jël soog koo dajale. daane ko Issa xanaa xamu ne loolu xam nga nu mu demee ci maanaam mu ne ko mi ngi mel ni bisimilah Issa lu daraja wilaaya rek la. allahu akbar Sëñ Tuubaa nee na mi ngi mel ni xale booy bàcce moom maanaam moom. foofu weesu na ko daal. déedéet waaw Sëñ Tuubaa daf ne alwaaris wal xalifatu la daf ne alal la si talaba kawniyal taslimu baaxin xaadare sawaba alal la si awrasani sawaba alal la si talaba kawniyal xadim lawo salaama sil bariyatil xadim li man loo kulliyati ibada am diw man xaalafani abada xam nga kooku kon bokkut. wallaahi daf ne li ma boole ak yéen mooy ba sunu borom bindee ruu yi ba pare nee na yàlla buy wax kenn lay waxat keroog ba mu ne alastu bi rabbikum ruux ak yonent yàlla mu may kom xel may ko lépp toogaat ba mu yàgg ci saa nee na yonent boobu mu def ruuxam wax ko la mu bëgg ci jaam ñi dafa toog ba mu yàgg mu xool ruu ga ko ca neex may kom xel defal ko la mu ko defal ne alastu bi rabbikum sunu borom nee na dafa bëgg a digle bëgg a tere nee na mu ne sëñ ma bànj xam nga ruu googa kanam mu ne ko di mu ne ko Ahmadul Xadim. est-ce que loolu tax xaadim musul am ci jamono léegi lay soog a xew. mais xaadim loolu garaat la. garaat la waaw mooy daraja bi mu dikkee xam nga daraja yëpp am na fi ci jamono ba mat léegi bii rek moo des yonent bi ni mujjee yonent yëpp te moom kuñ bind moo tax mu ne moom mooy mujjug yonent yi loolu la Sëñ Tuubaa ne moom it mooy mujj tey officiellement koo xam ne day ñëw ne damay yeesal si lislaam tubaab yeeg ña dëkkul parce que léegi frontières yi dagg nañ ko dagg kii kenn ñemetut ak kii yooyu amatul loolaa tax mu daan wax ne yàlla defal na ma loo xam ne ilay xaat laaw ma ne ma ko lay ko amul li mu ko ni maanaam yàlla li ma wax ne ma sant ma liggéeyal rasulullahi ci kaw ku ma bëgg képp wala ku ma gërëm mu jéggal la ku ma gërëm yàlla gërëm na la ku ma wax su ma neexoon ne yàlla tey yawmal xiyaam na ñëpp dugg aljanna yàlla def ko waaye nag naar ba daf ne Cheikh Amadou Basir xam nga lu tax Sëñ Tuubaa jaaxal nit ñi mu ne ko ba mu demee ba àgg ca fa rasulullahi ba wuutu rasulullahi mu ne ko al adabul mardi ji Sëñ Tuubaa am benn rek la ma sa wax simaamu war a asri la dallaay fi yeddi muy nosu mbindeef yëpp yàlla teg na ko sama loxo moom mi moo ko wax yàlla teg na sa daane simaamu sawil islaami fiiha fa man aba mu koosee fi daare ni ussi la mal xis daan nekk jullit yëpp it seeni nos sama borom teg na ko sama loxo kon ki ko xamul ku ko nangu tubaab bi dafa dikk ci moom ne ko yow kenn xamul loo doon mu ne ko man bu may dikk sa kër diñu ma fay affecté man dama war a dem soxlawuma dara dama daan dagg say sàkket bëccëg di la fekk fi nga nekk te ñi ma daan wax bés bu set ma bind leen rapport yónnee borom Ndar mu ne ko te ñi may wax yaa leen di dundal mu ne ko te yaa leen di dundal yaa leen di lépp mu ne ko ba mu waxee ba àgg fi wax ci wax joo xam mu ne xaw ma kan ngay liggéeyal waaye bokkut ak yow sëñ bi daal di wax waa ji ne ko wax ko nee ko day kàcc wax ko ba mu ñett yoon mu wax ko mu daal di sëñ bi daan ne ki entrepreneur ne ko xool naa xolam seere si mu seere ci man nga xam ne seere si rek yàlla da ciy bëgg yonent bi mu doon liggéeyal bëgg ci ba nee nañ ko wax nañ tubaab bi ne ko doo dégg riirum sawara loolu mu doon du sañ-sañ am na kenn koo xam ne da daan romb sëñ bi ana sama waa ji da daan mandi fëgg seng bi njaareem ñëpp dégg ko bi mu demee ba faatu ñu ñëw ci sëriñ bi waaja fi doon jaar ne naan ana sama waa ji de mandi ci nga xam ne dafa topp loolu ba faatu sëñ bi daan ne waajal leen ko daane tey jii la xam lu mu doon waajog man la ilaha illallah tey la xam lu mu doon waajog man bi muy tàggoo gànnaar ci banu day man benn naar daf ne ko Mbàkke man de xam naa ne dootuma la tegati bët parce que yaa ngi ñibbi Sénégal te man mag laa te man damaa ragal bàmmeel de mu bind ne ko innal malakayni as-saa'ilayni fil xabr xad alima shaykhak mu ne ko malaaka yi laaj mun ki rek nakkir xam nañ sab sëriñ daan ne yàlla may na ma tey ji daraja joo xam ne bu murit yëpp faatoondoo woon képp ku ma yaakaar suñ ne la jëy ci bàmmeel maa koy nangu naar bi daan ne est-ce que mu daan ne gees mag ñi daan ne leen li ma wax naari bi mbaa du ngeen ci topp ba sàggane seen borom bu keroogee ku toog sa bàmmeel teguloo mu bët la tax teguloo mu bët yow daan ne warañu wan neen gën ginnaaw benn naar ne ko waaye nag man danaa laaj mu ne ko sa taalibe yi dafa am ñoo xam ne àdduna tax ñu topp la ndax àdduna ju neex ji ci yow
am na ñoo xam ne àdduna àllaax daal di koy làkk nag ne ko min ko mën yuridu dunya min ko mën yuridu laaxira Sëñ Tuubaa ne ko ges ne ko inna lana la laaxirata wal uulaa allahu akbar daa ne ko lépp a ngi fi ñun ma tax ma daan ne ku ma topp ngir àdduna am na fi ku ma topp ngir alaxira am na fi ki ma jaaxal mooy koo xam ne ni ma yàlla def neexu ku ma def na rasulullahi na saaba yi defoon rasulullahi ma defal la li rasulullahi defaloon saaba yi loolu da ko daan wax mais léegi tey gis nga sëti seex yeeg nangam teraanga jëpp loolu ko fi Sëñ Tuubaa macha allah daan na wax ne wàcc ci leen am na benn bis mu toog ñëw fekk sëriñ sépp nag bul ci génne kenn isaa mu ne mbàkk mu wàcc leen wàññi leen koll yi te jaamu yàlla isaa wàññi leen koll yi te jaamu yàlla ñetti yoon ba yëf yi tàng lool ba mu leen wax ne xamal naa sama bopp ne lu fi nekk ci teranga loxo lee ko liggéey ba sëñ bay saar xam nga ku xormu la woon moo daan wax yàlla daan ne man di yàlla maa ngi ne rang mu jox ñu ko ne ko Babacar soo ne rangaloo ma Babacar soo ne rangaloo ma sa bopp nga rangal daje bu historique wallaahi toog na benn bés ne dama bëgg a péncoog yéen Seydina Jibril tànkam yaa ngi fii la ko daan wax si weesu na dimension bi ay naan Jibril dana dee seeg déedéet daf ne leen yéen du ngeen ko teg bët dafa woo sëñ Malick mu ne ko yàgg sëñ Babacar yéen di am naa leen lool dama bëgg ngeen yéeneel ma ñëpp daje sama borom daf maa sant ma péncoog yéen te boobu lay bëgg a dem pénc moo xam ne ci kàddu gi ci jullikaay boo romb njaarim diggante ma julli foofu mu ne Jibril teew na fekk mu ne leen Seydina Jibril dafa dikk nee na ma wala muta'alliquna bi ala arbaati aqsam ñeenti taalibe ñoo la topp ki jébbulu ci yow di jaamu yàlla di la laaj ndigal di la liggéeyal daxalal jannati bi xayri hisaabin moo ko waxal boppam kenn waxalu ko daane leen ko mën a wax ci arab mën ko wax ci olof digal naa ko ba mu noppeeti ndax sama borom moo ma ko wax message la buy jàll yoonam nekku ci moom sax daane leen wala muta'alliquna bi bil xidmati ki aju ci man di ma liggéeyal waaw wa bilaa ibadatin te doo jaamu yàlla daane ñaan naa sama borom lam lay def ëllëg mu yemale ko fii ci àdduna ba sama borom may na ma ko kon kooku moom mooy ñaari kulé yi nga xam ne mu wax na ne ñoo ko topp te wér na ne loolu moom topp na moom nag nangu na moom Sëñ Tuubaa wal muta'alliquna bi fi sirri wala alaaniya xam nga loolu kon ki jébbalu ci man ci zaahir wala ci baatin ak ki jébbalu di ko nëbbu waaw xam nga loolu kon moom day mel ni soo toogoon ci sa néeg sangu sa mbalaan daal di jox sa bopp Sëñ Tuubaa nangu na la ko kon loolu du xeetu maanaam xeetu ab taalibe ak déedéet du yii de defur woon loolu parce que keroog bi muy dem Mbàkke Kajoor dafa fudd nii daal toog ci jàkk sëñ soxna Fat Janeen kenn nettaliwu ma ko maa ngi toog nee na déggalu fas wi mbalaanum sooy la déggal yi dafa weex fas wi ñu taxawal mi ngi ko gis sëñ Mourou Moussa sëñ Fall ñu woo ñëpp fekk bi mu kiyee ñu teg balaa da xolar yeeg yëpp ci marax gi muy bégal mag ñi ba daane leen tey jii de fii ma toog folli ku ngeen mën a dégg ci àdduna ku ngeen mën a dégg ak ndomba tànk gu mën a am moo ma gën a yomb fal koo xam ne du dara ba mbooloo topp ko moo ma gën a yomb julli ñaari rakka xam nga sëñ Abdou Lahad nga nett li Sëñ Tuubaa ko waxoon keroog bi mu tàggoog mag ñi daane li ma tax di dem dama leen bëgg wax ne damaa bëgg a liggéeyal rasulullahi diine